Cissé maa ngi lay nuyu si turu Dak Médina tey nag suñu ñëw fii li ko waral mooy suñu deuxième anniversaire sargal la Grande Médina dañ la si defoon marraine bi ñu la si defee marraine aussi ñu gis sa taxawaay bi ñu ci taxaw donc Dak Médina kontaan ci yow war la delloo njukkal donc lii lettre de remerciement la. Dak Médina décerné wax la ne aussi mérite la pour ñu jox la ko voilà waaw. kontaan nañu vraiment li ngeen def rëy na ci ñun yàlla boo leen tàggoog teraanga ci barke Seydina Mohamed li ngeen terale aram mënoon ngeen ko defee feneen waaye ngeen ñëw fii nga xam ne moo fi la cosaanoo ndax aram jéen mi jur yaayam fii la dëkk. kontaan ci lii ngeen defal aram mooy comme li sama mag ji wax rek muy Adja Gaël Camara di yaayam li mu wax rek laay wax man tamit doomu Médina ngeen teral ko mu mérité ko it wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci gërëm di leen ci sant. indil ko distinction bi dañ ciy kontaan di leen remercier ànd bi yàlla na sax moom tamit avenir am ci politique lépp lu mu ci bëgg yàlla na ko ci yàlla defal ñu ñëpp ñu fekkee on vous remercie tous. Dak Médina maa ngi leen di remercier vraiment distinction bi ça me va droit au cœur ndax ñun comme ni ko waxee ay doomu Médina lañ lu yëngatu ci Médina dañ ciy bokk d'autant plus que nag site bi nekk situ Médina ñi ko moom nekk suñu ay frères donc balaa ñuy def ci àll bi on préfère def ko fii moo ñu ko gënal dites-vous nag ñun vraiment ñoo ngi seen côté ñoo ngi ci seen wet à chaque fois lépp lu ngeen soxla luy doxal Médina ñoo ngi ci seen côté dinañ leen jàppale dinañ leen taxaw vraiment je vous remercie infiniment parce que lii xalaatuma ko woon donc Dak Médina ci kaw ci kanam et incha allah à d'autres éditions incha allah merci. Dak Médina mu ngi lay nuyu di la ziara donc di la wax ne Dak Médina yëpp kontaan nañ ci yow en tant que fils digne de Santhiaba mais fils digne aussi de la Médina. donc tey nag Dak Médina dafa ñëwoon pour sargal la ñoom tamit par rapport ak waaw sa taxawaay si biir Dak Médina voilà donc mu ngi nii mu neex ñu trop ñu fekk la fi nga xam ne fii nga cosaanoo ñu jox la ko fii voilà donc voilà tourné ko mu jëlaale ko. maa ngi leen di gërëm xam nga Dak Médina moom suñuy ay frère ñoo ko yor du ma wax sax mais suñuy frère ñoo bokk ñu ndey ñoo bokk baay te boo leen di góorgóorlu lu jëmal Médina kanam di ko yëkkati ci kaw ñun lépp lu ñu am dañ ci war a jàpp macha allah mais kontaan naa trop si sargal bi parce que ñi ma ko jox moo ma gën a neex macha allah xam nga nit moom boo koy sagal bu la say ñi nga dëkkal buñ la defalee lu baax jox la teraanga ràññee la ci biir nit ñi amatoo dara looy wax quoi macha allah. yi ngeen seet si moom Malick mii bu xëyee suba bu tegee tànkam ci buntu kër gi dama ko naan Alaaji Malick jàngu ba rëy na laay jëdee riir si kër la wóolu doon na mbër Seexu Tijaan Sërif du dugg ci kër gi mukk ta waxuma lii kon nag lii ngeen ko defal rëy na ci man yàlla mu tàggoog teraanga ci barke Seydina Mouhamed yéen it li ngeen di liggéey yàlla na barkeel ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa tey. Ousmane ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina donc tey ñu ñëwoon fii nag pour delloo la njukkal par rapport à ça waaw delloo njukkal bi nag bu njëkk bi mooy ci lettre de remerciement bi la waaw Dak Médina moo la ko jox bii la Dak Médina moo la ko jox aussi waaw par rapport ak suñu. waaw man de sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin bon, il y a de l'émotion parce que là c'est fort c'est fort hein yàgg naa di jot ay diplôme d'honneur mais bii c'est particulier waaw bii c'est particulier bu ñu nee nit baax na dañ ne mbokk yi ñoo ko wax te yéen samay mag ngeen parce que samay xaritu mag ngeen samay ndijaay ngeen parce que sama yaay mag la ci yéen donc mu nekk sotti ci ak def ci jërëjëf rek lay mën a wax c'est fort quoi en fait parce que bii daf ma bett na ma daal vraiment bett na ma c'est yàlla na leen ko yàlla fay. Dak Médina moom voilà quoi c'est une baffe positive lii daf may gën a
daf may gën a yokk jom voilà parce que lii c'est une fierté c'est un succès c'est une victoire lii c'est une victoire voilà lii c'est une victoire jot naa décoration bu ne c'est la première fois Médina honoré ma te Dak Médina ñoo ma honoré muy lii c'est fort jot naa prix ràññee Sénégal ndeysaan suma tonton Alioune Badara Cissé moo ma ko joxoon ma nekkoon le premier Sénégalais de la diaspora pour un programme jot naa fi prix citoyen modèle africain d'une ONG marocaine congolaise gambienne sénégalaise mais bii moo gën a neex parce que bii Dak Médina la bii Médina la bii fa ma dëkk la nit nag boo baaxee say mbokk ko wax donc lii daf may wan ne dama war a gën a yokk jom parce que Dak Médina sas nañ ma daal mais nag aussi teral ngeen ma lii moom dafa neex vraiment dafa neex trop parce que quand même Dak Médina tey jii dëggal na ne cette expression nul n'est prophète chez soi tey dindi nañ ko mu set on peut aussi être prophète chez soi parce que Dak Médina a fait de Ousmane Kanté tey jii prophète entre guillemets au niveau de la Médina maa ngi ciy gërëm di leen ci sant di wane ne nag waa Médina yéen a moom lii nag lii man je vous le redonne parce que ñun Médina rek moo ñu ñor. salaamaaleykum président Pape Alioune Diagne donc su ñuy waxee président mooy président de l'ASC Jekko ASC bu mag bi tey nag suñu ñëw fii li ko waral mooy Dak Médina moo ñëw pour sargal la sa kanamu waajur bu góor ak sa kanamu sœur tey bi Dak Médina ñëw pour sargal la donc lii lettre de remerciement la bu nga xamante ne Dak Médina moo la ko décerné te jàpp ne aussi mérite la bu ñu la war a jox léegi dañuy woo le président du groupe Dak Médina muy Papa Gueye Leblanc comme ça moom moo lay jox tableau d'honneur bi. donc maa ngi am contentement bu rëy recevoir leen fii sama biir kër toog ak nag macha allah sama papa ak sama rakk bu jigéen mi nga xam ne daanaka mel nañu ay seex lañu sama tofo la mais xam ngeen ni tey yéen a ngi wax ak nit ku émotif en fait donc mënumaa sori ci wax ji en tout cas maa ngi am contentement toujours ci maanaam lépp luy concerner Médina rek ñu gis ni man maa ngi ciy participer et je crois que ni lii c'est le début du commencement parce que incha allah ak les projets yi jëm suñu kanam sama engagement defe naa ne tey jii nii déjà wax xamoon ngeen ko mais tey jii nii gën ngeen ko yokk te accéléré nga maanaam dans sama engagement tey yóbbu ngeen ko ci niveau fast track ni ko président di waxee xam naa ni tey jii nii man ak ñi ma bokkal ak ñi ma séqal ñu ne ci dëkk bi ak ci diaspora bi incha allah dinañ gën a engagé wu pour soutenir leen vraiment ndax tey jii nii yéen a ngi jouer un rôle bu important ci biir Médina ak ci biir Sénégal. ci seen teewaay fii ngir teraanga di ko defal suñu doom ji nga xam ne mooy Papa Alioune Diagne wax dëgg yàlla deful ci biti bàyyi ci biir li muy defal waa biti lay defal waa kër gi wala lu ko lu ñu nekk rek mu jàpp ci di doomu Jekko nag boo xam ne dafa yàgg engagé ci Jekko donc bu melu woon ni man daf may jaaxal très jeune adolescent da daan dem ci nawetaan yi di ci bokk engagement ak acharnement léegi dem na ba nekk responsable nekk président ASC kon il est dans une voie. alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu wér a wér a wér tey jii bu sam papa waxee ba pare waruma si teg kàddu waaye nag lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole Pape Alioune Diagne président comme ni mu ko waxee léegi nee na man seexam laa loolu àdduna yëpp xam nañ ko muy sama mag di sama xarit di sama genn wàll di sama lépp
di sama complice car macha allah li papaam wax léegi rek mooy dëgg du sàmba àllaar àll bi gërëmu ko waa këram bàyyi ko tey ci suba rek la ay wéyjuram xëy di ko ñaanal du lépp nag la ñu mën a wax ci télé waaye nag ñi ngi sant yàlla bu baax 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 yow xamoon nga ne tey ji boo xëyee te amuloo diplôme wala amuloo confirmation ma xam ne kon yow defal say waajur teral sa ndey bu dee joxe barke Alioune Diagne kenn du la yërëm Diagne waree Kumba Ndooy sant yàlla rek xam nga lii dafa neex nga ay nit ñëw di la jox dara say mbokk yëpp toog wax bu rafet sant yàlla rek nag ñu ngi gërëm bu jaañ magam vraiment di ko sant di ko gërëm xam na ni lii yëpp moom la ndax mag moo baax rek ñu tamit waaw dañuy sant yàlla rek di gërëm kër gi yëpp di gërëm suñu waajur bu góor bi yàlla bàyyi ko fi di gërëm jekko di jekko wa gërëm waa jekko yëpp mais suñu waajur bu góor bi dañuy ñaanal yàlla bàyyi ko fi am may ko gudd fan ak wér yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér yàlla na dund lu bëree bëri yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. monsieur Ibi Dioum tey Dak Médina def la seet si pour ñaari yëf benn bi peut-être pour monsieur Mangone Thiam président de My Médina School beneen bi aussi yow la pour ñëw sargal ko moom tamit remercier ko comme moom dafa bokkoon si ñi nominé donc moom lettre de remerciement bi ñu lañ ko àndil je pense que yow war nga ko mun a nangul. Bien sûr. Deuxième chose bi mooy yow da nga am rapport bu rëy ak Dak Médina. Dak Médina moo la ko toute l'équipe nag Dak Médina nag ñu ngi lay remercier aussi. li moom c'est vraiment kontaan naa lool ci acte de reconnaissance bi ngeen am ci sama statut par rapport ak seen kii bi Dak Médina vraiment bientôt ça fait 2 ans événement bi nii di am damay njëkk ci My Médina School ci Mangone Thiam c'est mon frère ami d'enfance am initiative bu créer My Médina School pour dimbali les enfants de la Médina ci côté scolarité bi moom it association bi am na 7 ans vraiment mu ngi évoluer ci côté aide bi moo tax suñu gisee ku mel ni yéen nekk ñoo xam ne da nga ñu accompagner événement yi di am biir Médina pourquoi pas ne pas vous tenir en compagnie ci pour seen réalisation yi mën a sotti waaw man dama part maay Ibrahima Dioum di chef d'entreprise parcours bureautique daaw sollicité woon ngeen ma ak sama acte présence yooyu yëpp ñëwoon naa ren aussi même chose léegi di ñaan yàlla en plus affaire bi dem ba nekk li ñu naan ay D-Média nekk une télévision amaale rajo amaale autre chose loo xam ne daal day lié aussi tamit par rapport ak à les activités de la Médina parce que ñun tam dañoo bëgg ngeen jàpp ci wane ni que Médina mu ngi am ay réalisations yoo xam ni côté mairie état bi volonté yi képp kuy ñëw daal di jàppale Médina yéen ngeen wane visibilité bi waaw vraiment kontaan naa lool ci yéen je vous remercie ah. yàlla waa Dak Médina ñoo la ko jox. maa ngi leen di gërëm waa Dak Médina di commencé ngërëm ni ci turu président de la république son excellence monsieur Macky Sall wàcc ci suñu ministre de la culture le professeur Alioune Sow en son nom maa ngi jël mbégte bi di leen ko delloo di kontaan loolu aussi ci ngeen jël distinction bi indil ma ko maanaam da ngeen a baax rek waaye man sama liggéey doo laay def waaw léegi nag nit moom bu gisee ne yow amal nga ko njariñ baax nga mu reconnaître ko jël sax dem ba jël médaille wala distinction jox la ko loolu contentement la rek parce que xëy na defaluma leen lu tax ngeen def ko waaye wax dëgg yàlla kontaan nañ ci lool di wane ne rek xëy na peut-être yoon bi ñu teg fi ñu ministre de la culture teg monsieur le professeur Alioune Sow fi mu ñu teg ñu yaakaar nañu ne mérito nañu nekk fi te dinañ def lu ñu mën aussi pour fexe ba culture rayonner au niveau de la Médina pour que acteurs culturels yi gis ci seen bopp entreprise culturelle yi ak entrepreneur culturel yi aussi gis ci seen bopp parce que en réalité waxatuñu culture rek léegi dañuy wax industrie culturelle et créative donc bu ñuy wax industrie culturelle et créative lu mel nii day wane que ne ñun xëy na comprendre nañ lan mooy mbir mi et que bëgg nañ ñu dem ci ba ku ne daal ci li nga ne
nga gis ci sa bopp. mënuma jeexal nag te remercier wu ma aussi ñaar ci sama collaborateurs yi ñoo représenté fii na ñeneen ñi fi nekk ñëpp muy Baye Amady Fall ak Maha Traoré et c'est vraiment une équipe jeune dynamique qui nous aide vraiment à atteindre nos buts donc vraiment jërëjëf. salaamaaleykum monsieur Thioune informatique ah. waaw tey Dak Médina moo la seet si woon pour jaajëfal la. ñëw pour sargal la. par rapport ak relation yi nga am ak ñoom depuis daaw sunu anniversaire bi ba ci ren. donc tey jaadu na ñun tam ñu ñëw wax la jërëjëf. donc loolu moo tax tey Dak Médina ñëw pour jox la tableau d'honneur diplôme d'honneur bi pour wane ne kontaan nañ ci yow. macha allah waaw vraiment je suis très content wallahi je suis très content lii moom du lu ma doon séenu quoi vraiment parce que vraiment j'ai même pas les mots quoi vraiment je suis très content vraiment maa ngi leen di ñaanal yàlla suturaal leen yàlla sàmm leen te fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam yàlla na leen ko yàlla defal quoi vraiment lii je suis très content je suis ému quoi vraiment du lu ma séntu woon nii tey vraiment surprise la mais yal na yàlla defal leen jàmm daal vraiment j'ai pas les mots waaw j'ai pas les mots wallahi c'est ça waaw lu la bett nag mën la quoi mais mi ngi noonu jërëjëf. Sam ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina ñëw fii tey nag pour remercier la pour sargal la par rapport ak suñu deuxième anniversaire bi ñu def keroog Douta Seck jeudi le 8 décembre nga ñëwoon si teew si sargal ñu tamit tey ñu ñëw pour delloo la njukkal waaw toute l'équipe de Dak Médina rek ñu ngi lay delloo njukkal di kontaan ci yow waaw donc lii lettre de remerciement la d'abord ouais. Ça c'est machallah waaw tamit toute l'équipe de Dak Médina ñu la ko jox merci franchement merci Dak Médina ñu ngi sant yàlla bu baax tamit ci cër bi ngeen ñu jox te wax dëgg yàlla yéen a baax rek parce que yéen ñii lañu war sargal ndax liggéey bi ngeen di def ci Médina ci askan wi ak ci réew mi yëpp parce que informer juste ngeen def ko sacerdoce jiitalu leen alal jiitalu leen daraja di ko def boobu ba léegi ngeen dem sax ba am xolu di primer ay nit ndax seen taxawaay ci réew mi ak ci askan wi ak ci seen naataangoo yi yéen ñi nag la ñu waroon a wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñu ñëw sargal leen tamit ndax liggéey bi ngeen di def jamono ji nag boo leen seetloo dem nañ ba nga xam ne que xamatuñu rôle communication ak rôle information mais yéen wàccu leen yoon wi parce que li ñuy wax ne que yéen a ngi continuer quand même le service public d'éducation d'information ci askan wi yéen a ngi koy def ci anam bi mu gën a rafetee dégg nañ fi lu bari mais kenn déggu leen ci ma waxaat ko dégg nañ fi lu bari mais kenn déggu leen ci te gis nañ que ne yéen a ngi ci ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu dëgëral taxawaay wi di woo tamit askan wi yëpp Médina surtout ñu jàpp Dak Médina comme seen chaîne mi nga xam ne que au service des populations de la Médina donc loolu daal laa amoon di ci wax di ko ne di leen ñaanal et di leen féliciter toujours ci seen action